sëñ bee ko nettali fekk boobu mooy jataay yi sëñ bi mujj a def. sëñ bi jataayoo na ak mag ñi. seex si. jataayoo ak doomi seex si. jataayoo ak taalibe yëpp. bi mu ñëwee nag sëñ Tuubaa góor mag la ko tudde woon. moo leen ko nettali moo leen góor mag de ñëw na fii ci sama kër gi. bi mu ñëwee. yor lu bonam. ne ma dinaa ko tuur fii ci sa kër gi. nee na ma yor sama xepp. ne ko boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko. nee na mu ne ko. mu meccatu. mu meccatu ne ma mboolem lu ma tabaxoon rek ci kaw suuf màbb nga ko. waaye nag fa la yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak bon ak mbon. xam naa ne dootoo fi yàggati. te boo fi jógee. sa ginnaaw dinaa yàq lu bare bari ne ko yow xam naa mënuma ci yow dara. sa doom yi itam mooy sa njaboot gi mënuma ci ñoom dara sa saadiq yi itam mag ñi itam mënuma ci ñoom dara. waaye say sët duñ ma të. murid yi itam yi ñëw sa ginnaaw ñëpp duñ ma mën a të. faw dinaa yàq lu bare bari. sa ginnaaw sëñ bi daan wax ne moo tax sëñ bi dara wax ne fi mu ne nii day liggéey may liggéey. jataay yi loolu moo tax sëñ bi def ko. da wax ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel. te maanaam topp yoon wi ma ne ngeen bañ ko jàdd mukk. te xam ne kat góor mag yàlla tënkoon na ko waaye fi mu ne nii kat. tënk ba tënki nañ ko. tënk nañ ko. te fi mu ne day liggéey may liggéey. kon na ngeen góorgóorlu. mi ngoog bana wax di